ay ca bàkk ba jib na de yéen kay groupe des médias dikk ci président Macky Sall mi téewoon nag létt askan wi baa firi leen ci remaniement bi nga xam ne moo teree nelaw ministère yeex waaye politique yi dama ne gaa ñi nee nañu leen ndekete yoo nag mbiri ca calcul bala yéen kay groupe des médias la tribune nee na déedéet affaire bi ndekete yoo ca manœuvre bala président Macky Sall mu ngay manœuvrer lu rëy dëgg ma législative yi lépp nag ngir des di doon roi des arènes ci politique bi jamono joojee de parti socialiste ak PDS ñoom nag ñu ngay xëccoo deuxième combat yi kay xëccoo ñu doon roi des arènes de la ñuy xëccoo kay moo di ani kan moo topp ci ginnaaw APR ndax ëllëg nag bu ñuy séddoo gato bi ñu jot seen wàll ci naaru yi direct news nee na xaw ma ñande waaye waa parti démocratique sénégalais lépp nag mi ngi bloqué ci Karim Meïssa Wade Pat Diogoy Faye ci direct news mu ngay xam ne ni kon 2019 fàtte xaju fi président Macky Sall moo fi waxoon ne ko dafay amnistier Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall te fii ñu toll nii nag ak Yewwi Askan Wi yoon wii ñu jël président Macky Sall amatul choix benn solution képp la maanaam defal amnistie Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade le quotidien ni bu leen fàtte ni nag retrouvaille famille libérale am na de waaye retrouvaille famille socialiste bi jamono ji ñu ngi koy togg ñu ngi ci tànki nag dajale njabootu parti socialiste gi Cheikh Seck député maire la de nee na Khalifa Sall mii de moom moo gañe diwaan Dakar kon nag li fi des ñu war ko waxtaane du leen na lu dul dajale sunu njaboot ñun socialiste yi delloo buum sa mbooy mooy nga ngir ëllëg nag bu ñuy sédd kenn bañ ñoo sédd ñun ñooy séddaate te ku ñu joxul doo jot sa wàll ña jot seen wàll kay tëtëw a dellu ginnaaw moo dina waa CUSEMS ak SAEMS maa ngi sa njàngale ma ak grève ba la tribune nee na ñaari kuréelu syndicat yi de waxaguñu kon dañuy dellu ginnaaw ci grève bi waaye nag la ca gën a fës ci seen dajam assemblée générale la ñuy woote démb du lenn lu dul jàngalekat yu si bari nee nañu nañu teg grève bi ci suuf nag source a nii nee nañu na grève bi dàkk ndongay delluwaat ci classe yi Cheikh Mbow COSYDEP nee na nag ci 24 heures yéen kaay pour la première fois ñu gis gouvernement bi nangoo toog jàngalekat yi di yebbi benn par benn seen boolu jàmbat critique yéen kaay nee na nag xanaa li jaaxal askan wi kay moo di boolu jàmbat loolee de boo ca yebbi teg ci suuf mbirum koppar lay wax mbirum salaire képp moo leen yitteel ndax nag du benn yoon fi ñu gisee kon ñu jàmbat qualité jàng mi mbaa du syndrome des enseignants alimentaires da leen a yoot am mu dal leen critique samp na laaj wa de ma jël Le Soleil nee na SAEMS tey ji nag dinañ xaatim ngir xam le ni kon dinañ génn ci grève bi Sud Quotidien yi syndicaliste yi de dafa mel ni kon bokkuñu kàddu ga ñuy wax ndax réeroo am na seen biir fa déggoo de say am kay moo di nag sa mairie bu Guédiawaye ak nag Aliou Sall mi nga xam ne mooy picc mi si ndobin ramatu nga cay naawa ndoowee picc mi ci ndobin ndax nag moom mii de xamatul fu muy tag nag mu ngay naaw nii rek ndax ba fii ñu toll mënagul wanaasu lajjateem nga xam ne def na ko ci kanamu El Hadji Ahmed Aïdara maire bu yees ba l'exclusif nee na waa ji de moo raw ñaani bañ naa lu mu xam ak lu mu mën mu ngi koy def ngir nag fippu na ba taxawal renfort googee nag ngir gën a mën a am renfort ci arène politique bi jéggi na nee na Géejawaay mbaadu bukki ba mattoon kon waa génération concrète duñu ko mat Babacar Mbaye Ngaraaf ci source a nee na ko coow li moo di waa ji na nangu li yàlla dogal te nangu nag proposition yi nga xam ne moom la ñu waxtaanee sa mairie bi Géejawaay maanaam juróom-benni adjoint ñu jox ko waa Yewwi Askan Wi juróom-benn waa Bennoo ñaar ya sa des nag ñu jox ko waa Wallu ak waa Gëm sa bopp ku nekk ñam moonte de El Hadji Ahmed Aïdara ak Yewwi Askan Wi nangu nañu waxtaan woowee de proposition boobee nangu nañu ko ñaani bañ naa Sall kay moo sete kaw tànkam rek te koo nangu te nag bu nu fàtte ni waa Wallu ak waa Gëm sa bopp nee nañu seen i conseil ànd leen ak El Hadji Ahmed Aïdara ci liggéey ba ndax mooy maire jeexaleex réew mi quotidien teg salaas njiital Union africaine di président Macky Sall mu ngay des di naxarlu racisme ba nga xam ne doomi réewu Afrique yi ñu ngi koy dund jamono ji ca Ukraine ndax guerre bi nga xam ne moo fa jolli mu ngoog dig daje si yéen kay jàngeen jëf ñu leen di jaajëfal bu baax ci teeru bi la jotaay xibaar fii la ñu ko yëkkatee bàyyi ma tëjal sama bopp laata ñuy yëkkati jotaay